suppu kànja coalition suppu kànja moom man dama leen a yërëm coalition suppu kànja boo leen xoolee bañ dajaloo ci seen oto bi rek nga yërëm leen des fois seeni oto ñooy ëpp nit ñay ñëw oto yi nii indi ci gox yi nii dem ñoo ëpp nit ña leen di ñëw seet si alors que ñun suñu campagne fu ñu mën a dem pour nga dugg jafe-jafe ngay am man bi nga xamee ni bi may dem dama am retard ci vol bi pour dem Ziguinchor bi ma yegsee fekk meeting baa ngi commencé jafe-jafe yu rëy laa am pour mën a yëg ci podium bi parce que nit ñi non seulement bëri nañ mais buñ la gisee cofeel gi ni am ci yow ak nit ñi saax-saaxee leaders yi ak nit ñu bëggee da nga xam ne sénégalais yi ku nekk xam nga ni liste boobu yemul ak yeneen liste yi boo jëlee nag beneen liste bi ñoom kenn gisul ñu leen ñu campagne dajale lu mat 100 personnes fu ñu mën a dem dañuy taxaw seen kaw oto nit ñi gis leen ñu commencé di jubilé mel ni di yëkkat seen i loxo te boo xoolee duñu la woon mukk nit ñi àndal toujours oto bi la ñuy wone parce que amuñu ay nit donc encore une fois cette coalition là duñu suñuy adversaire coalition boobu nag bëri nañ ca rëy làmmiñ bëri na ñoo xam si wane nañ ca ab boccatiku waaye boo leen xoolee tekkiwuñ lu bari coalition boobu c'est une coalition que j'appelle une constellation de stars mooy lan mooy jël ñun ay nit ñu nu xam mais boo demee ba ca biir amuñu doole te maa leen ko wax fii man samay wax kenn du ma vaar gis nga coalition boobu ndeysaan dama leen a yërëm ñu bari ci ñoom duñu nekk député parce que man dama fee gisul benn coalition bu fi mën a demal boppam moom kese am groupe parlementaire c'est 13 députés nañ ma wax ban coalition ci ñoom moom moo mën a amal boppam moom kese 13 députés amu ci ñoom ñépp ñu bëri ci ñoom duñu nekk ay député c'est dommage pour eux mais duñu am ay député moo tax on aura vraiment une assemblée de qualité parce que ñi nga xam ni amuluñ kenn njariñ c'est dans ces élections là qu'ils vont disparaître de la scène politique parce que élection yi nu jëm l'intérêt de l'élection mooy day am un renouvellement de la classe politique dafa am ñu bëri ñoo xam dañoo nar a jël retraite politique yóbbaale seen i jeunes malheureusement parce que am na ci coalition moom am nay jeunes mais jeunes yooyu fa nekk malheureusement dañ nar a dem jël retraite politique pourquoi parce que dañu def ay choix yoo xam ne amul njëriñ donc beneen coalition bi comme ni ma ko waxee mooy coalition bi nga xam ni moom ki koy jiite moo fi nekkoon premier ministre du Sénégal woo nañ ko débat ñu def seen i pexe réyal ko ba CNRA wax ne débat bi mënta am mais ñun leen jàpp mooy moom amul fit gis nga politique boo amul fit da ngay bàyyi waa ji du dem waa ji amul fit amul charisme ñemewul a taxaw dëggal boppam lépp lu muy def da koy deflu pendant longtemps ay nit ñu tekkiwul dara la doon jël ñu koy saagaal nit ñi tey nag élection yi ñëw na buggul dem élection ñaan na fu ne pour élection yi yàqu élection yi nag yàquwul dañuy dem élection le 17 novembre incha allah te bu ñu demee dañ koy duma yu leer nañ Parcelles Assainies Gueye mënu koo gañe fii laa leen ko wax bind leen dañ koy duma Parcelles dañ koy duma Grand Yoff dañ koy duma fépp amul fenn fu mu mën a gañe fépp lañ koy dóor fépp man gëm naa ni bureau de vote am mënu koo gañe parce que ñu ngi naan ma ngay defi pexe pour jéem a gañe bureau de vote dégg naa mi ngi defi pexe yu bëri pour cette fois-ci même bu ñu ko dee gañe Parcelles au moins mu gañe bureau de vote am mais man gëm naa ni sénégalais yi nekk ci bureau de vote am dofuñu un seul instant bay dem di ko voter kon li ñu jàpp daal mooy élection yi c'est plié sunu gars yi jàkkaar loolu y a pas d'adversaire parce que sénégalais yi duñu ay dof dañu jël un président de la république Bassirou Diomaye Faye jox ko une majorité dès le premier tour lu musul am Afrique léegi nag duñu dem ñu am 7 mois après une élection législative ñu war a tegaat réew mi ci yoon pour jox ko mu def les réformes nécessaires ba noppi ñuy dem di voter keneen parce que l'enjeu de l'élection c'est de faire les réformes à l'Assemblée nationale te dafa am ay réformes organiques yoo xam ne pour nga am ko il faut nga am majorité une majorité qualifiée pas une majorité simple on a besoin d'au moins 99 députés pour mën a def les réformes yi leen di permettre yéen sénégalais yi ñu fi sàcc suñu alal ñu ngeen jotaat seen xaalis ñu fexe ba ñi nga am ñoo fi rey ay nit une centaine de sénégalais ñu rey leen ngeen xam ñan ñoo leen rey ak ñan ñoo leen reylu ñu fexe ba lépp li nga xam ni ay réforme la yu ñu war a def yoo xam ni ci constitution bi la nekk yu ñu war a dindi ay institutions yu ñu fi war a jëlee ay coppite yu ñu war a andi Sénégal mooy l'ensemble des réformes daf ci am ay réformes yoo xam ni mënuñu koo def te amuñu une majorité qualifiée kon xam nga lu may wax sénégalais yi suñ ñu voté lul
massivement ñu am une majorité écrasante mën a def les réformes bu ëllëgee du ngeen ñu mën a laaj bilan bi ngeen di xaar parce que gis nga pour ngeen mën ñu évaluer il faut ngeen jox ñu tous les pouvoirs pour que ñu mën a exercer li nga xam moom la ñu bëgg a def c'est ça qui permet de réaliser le développement mais su fekkente ne da ngeen a jël pouvoir bi pour ñu continuer ci éternel débat politique yi nga mooy am ci réew mi nga xam ne day nekk ñaari camp yi di bii coo mbaaloo réew mi ci guuta la jëm parce que réew day toll moment boo xam dañuy bàyyi wax ji ñu liggéey te ñun wax ji lañ bëgg après le 17 novembre mu jeex ñu liggéey Sénégal pour yërëm suñuy doom yërëm suñu bopp ñun sénégalais yi parce que li ñuy dund nii metti na en 1980 en Chine y a eu un leader charismatique Deng Xiaoping moo ñëw ni chinois yi dañuy dugg ci ay réformes changer la xar kanamu réew mi tegaat réew mi ci yoon ñëpp liggéey ñu àndandoo defaraat suñu réew loolu ñu am ñoom en Chine en 80 tey ñu ngi nekk ci réew bi ñuy wax ne moo gën a développé ci àdduna bi même États-Unis les gens disent actuellement les spécialistes disent que Chine moo gën a développé mais loolu lu ko waral mooy dañoo taxaw liggéey am un leader boo xam si dafa xàll yoonu ñëpp topp ci ginnaawam aujourd'hui nag on a la chance d'avoir des leaders yoo xam si duñu sàcc duñu ay tappalekat te bëgg nañu réew mi kon bu leen sénégalais accompagner léegi réew mi soppeeku kon nag na sénégalais yi voté massivement la liste PASTEF aux élections du 17 novembre 2024 pour permettre au président Bassirou Diomaye Faye de faire les réformes nécessaires bu ko defee lépp li nga xam coppite la bu ñu war a def pour réew mi soppeeku ñu mën koo def maintenant nag waajal pour mën a suqaliwaat Sénégal tegaat réew mi ci yoon bu ko defee sénégalais yi génn ci jafe-jafe yi nu nekk maintenant nag bi ñu paree ci loolu nag bi ñu leeralee li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi fi mu toll ak fi ñu bëgg a jëmale réew mi ñu wax leen li nga xam si moo fi nekk parce que li fi nekk ñetti coalition ñoo fi nekk di ruube ñetti coalition ñoo fi nekk di tappale ak di ruube kenn ki ka koy jiite moom ma ngay def campagne TikTok ak WhatsApp muy Macky Sall ñemewu la ñëw ci réew mi la ma leen waxoon am na dama taxawoon ne Macky Sall ku ko doon diri sax du dugg Sénégal actuellement ku ko doon diri jële ko Maroc sax du dugg Sénégal parce que xam na li mu fi def xam na ni su duggee Sénégal dootul génn Macky Sall su ñëwoon di campagne dañ koy bàyyi mu campagne parce que mu campagne moo ñu arrangé parce que Macky Sall bu dee campagne daf ñuy permettre ñu gagner rapidement parce que sénégalais yi moom gis Macky Sall ak seen butit la ñu yemale Macky Sall bu ñëwee di campagne moo ñu arrangé man dama doon ñaan ngir mu ñëw campagne parce que su ñëwoon Sénégal di campagne man jàpp naa ni da doon yombalal suñu victoire mais moom ñemewul a ñëw parce que Macky Sall xam na ne bu ñëwoon bu ñu ko bàyyee mu campagne ba pare bañ proclamer résultat yi ba pare ban bàcc leen bàcc yi ba pare dañ koy daal di woo nag yóbbu dik mu rendre compte ci lim fi def ci Sénégal ñim fi rey sunu alal ji mu randal li nga xam moom la fi luubal moom ak ay nitam bu boobaa kon Sénégal ñépp daañu xam Macky Sall lim fi def mais même bu ñëwul dégg ngeen li sunu tête de liste Ousmane Sonko wax su élection yi jàllee daañ leen won parce que xam nga lu ñuy bañ dañ doon bañ teel a jàpp gaay yi buñ teelee jàpp gaay yi bu ñu leen gañee ñu ne non non li ñu jàpp moo tax ngeen gañe moo tax ñu bëgg leen a bàyyi ba élection yi jàll yéen journalistes yi bu élection yi jàllee di ngeen sonn lool di ngeen jaabante tribunal ba sonn bu élection yi jàllee incha allah ba pare yéen journalistes yi di ngeen jaabante tribunal ba sonn parce que gars yi leen yàq ci réew mi ak ñi nga xam ñoom lañ nar a topp bari gi nu bari yéen journalistes yi seen liggéey nar naa metti te loolu ñun bëgguñu ko woon def avant élection yi parce que suñ ko defee avant élection yi dañ leen a singli élection yee tax ñu leen di jàpp loolu moo tax ñu tegandi lépp ci suuf mais réew lu ñëpp bokk mënoo koo sàcc def ci lu la neex ba noppi dara du la ci fekk ñoom ñëpp ils vont rendre compte donc loolu moo tax Macky Sall ndeysaan da nga koo yërëm bu demee bay xëccoo ak influenceurs yi nekk ci TikTok bi di campagne xam nga loolu gàcce gën a koo rëy Macky Sall dem moom bay ñemewul a ñëw Sénégal toog ci TikTok bi toog ci Facebook bi toog ci WhatsApp bi ak di def ay appel ñu koy tegal ci ay micro pour mu wax pour que ñu teg ko ci haut-parleur yi pour ñu dégg li muy wax Macky Sall ndeysaan jar naa yërëm kon loolu mooy situation benn boor bi mais liste boobu du Macky Sall kese de ñaar ña ko jiite yëpp ñemoo ñëw ci Sénégal Macky Sall ak Karim Wade ñoo fa nekk di campagne TikTok ak WhatsApp Karim sax moom daa jàpp ne xëy na ñàkk na élection yi moo tax kenn dégg ko mais Macky Sall moom chaque jour mi ngi woote bu tey bu wootee Yëmbal suba mu woote Kidira bu paree Kidira daal di dem woote Pikine man damaa jàpp ni
ñi nga xam ne ñoom la àndal di campagne sax respecté wuñ Sénégalais yi parce que dégg naa kenn ci ki ko doon conseil comme ministre tey mu wax ci benn télévision daane non nous sommes en train d'innover dans la campagne lu muy tuddee innover mooy Macky Sall mu nekk ci TikTok bi di campagne il faut ñu respecter ñu parce que boo respecté Sénégalais yi wax dëgg yàlla nga ne yaay tëdd liste bi da ngaa war a ñëw ni rëj ci dëkk bi ak loo ci mën a fekk nga jël te pourtant ñoom loolu lañ doon xase Karim Wade dañ ne Karim Wade dafa ragaloon a ñëw ñoom waa PDS dañ ko daan wax ñoom waa APR dañ daan wax ne Karim Wade bu amee fit na ñëw campagne mais Macky Sall aussi li mu daan wax Karim Wade na ko def na dem jaar Qatar jël Karim ñu ànd ci avion ñëw fii campagne loolu kay moo gënoon a simple mais le fait que ñemuñ ko def mooy ku ci nekk xam nga ni da nga am loo ameel askan wi da nga am ay mbir yoo xam ne def nga ko fi te soo ñëwee da ngay rendre compte donc encore une fois Macky Sall n'ose pas revenir au Sénégal pour que mu leer Sénégalais yi parce que ba léegi gis naa ñuy laaj naan Macky Sall kañ lay ñëw Macky Sall ñemewul a ñëw Macky Sall ñemewul a ñëw parce que Macky Sall xam na ni njombe yi mu fi def ak yi dossier yi mu fi def dañ koy teg ci table ji te bu xësee dugg Sénégal dootu génnal yéen bu ngeen fàttalikoo jour bi Macky Sall di génn presque dafa daw yow nan ngay invité ay présidents yu ñëw ci prestation de serment bu Bassirou Diomaye Faye sa successeur yow yaa leen invité nga ñëw yow avant ñuy añ sax yow jël nga avion daw ñibbi daw génn dëkk bi avant président yi nga invité añ sax yow daw nga jël sab avion dem kooku daw kooku bu dul daw lan mooy daw ku def noonu ñeme naa ñëwaat ci dëkk bi fii ku ko doon diri sax du fi ñëwaat kon li leer mooy devant nous y a rien coalition yi fi nekk boo jëlee coalition beneen bi parce que benn coalition moom comme ne wax seen ñaari tête de liste ñi mu ñoo ñëw Sénégal ñooñu moom seen i wax kenn wax ko et puis ñoom ñoo yàq réew mi rey fi ay nit Didier Badji Fulbert Sambou xam nañ ni dossier boobu dañ koy tegaat ci table ji leeral ko fan lañ leen reyee kan moo leen rey kan moo leen reylu nun leen reyee loolu lépp daan ko leeral incha allah ba sénégalais yépp xam ni ñii ay musiba lañ ci réew mi nguuru président Macky Sall nguur gënu koo bon ci àdduna bi loolu lañ bëgg a woon sénégalais yi mais bu ñu ko jàppoon tey wala ñu jàpp ay nitam tey ñu teg leen ci kaso yi kon bu ñu demee élection kon sunu victoire du neex dañoo bëgg victoire ba jubilé ba pare dañoo bëgg a dem ndékki ba suur ànd ak sénégalais yi massivement voter la liste Pastef ba pare dem añ ba suur dem taxaw xaar tuuti résultats yi commencé wàcc dans la diaspora ñuy jubilé 18h jot résultats yi bàcc yi di leer ñuy jubilé buñ jubilé ba pare nag daan ne aywa justice defal sa liggéey normal léegi amatul benn prétexte yëfi jaar yoon donc amuñu benn sikki sàkk que devant nous y a rien beneen coalition bi mooy